Merci beaucoup. baa neex na rek. bu doon ndox boo ko joxee sax mu neex. neex na trop merci beaucoup. merci infiniment yaa moom teraanga. merci beaucoup. merci nit ku baax nga nit ku baax nga. ci li ma Alioune jot na wax yëpp. ba léegi de gisuma ci contraire bi. li ma wax yëpp. ba ba may si kër gi wax dëgg fa neex yàlla. maa ngi koy gis benn par benn. baal ma tuuti excuse-moi une minute rek tey nga d'accord je vous en prie allez-y. sinon nag naka coono dëkk bi. ça va coono nag amu ci parce que booy liggéeyal say ñooñ. ñi nga xam ne dafa am lu ñu yaakaar ci ginnaaw yàlla. donc da nga ko war a dafa kër joo war a sentir ci yow fatigue war a sentir sa bopp dara loolu rek mérité seen confiance te it maa la gis yaa ngi ci machine bi donc xam naa ne ci yow diapason des choses donc lu xew ci réew mi looy seet noonu. bàyyi toog au fait dafa am benn site bu bees ñoom dañuy jaay ay terrain ak ay appartement léegi dama am sama benn sœur bu nekk Tunisie bu tudd Salma Aw. léegi nag mu waxoon dafa bëggoon ci terrain yi. comme que nag yoruma xaalis dëkk bi dafa metti ma ne xaaral ma dugg ci daal dafay jël ñaari terrain rek pour moom. pour sa sœur la waaye spécialement. pour sama sœur bi. mais ma bëgg nag ndeysaan. pourquoi pas yow xanaa seetoo sa bopp yow. bàyyi ma xoolal ko parce que comme que xaalis amul rek. ma xoolal ko comme que moom mooy sama rakk moom mënuma koo bañal dara. ma nangul ko ko. ok moom naa am lu ma ci yëgal tuuti nga xam ko. parce que. ci suñu pouvoir maire. donc foncier bi ñun ñoo ko yor. te yàlla dogal na ne man mii man maa koy signé. donc ku am man maa la jox ku ñàkkit xit na lu ma ne man maa la xañ mais yàlla dogal na ne xit na jaaroo ci man kon melal ni sa sœur bi am na téewit am nga. yow monsieur le maire. monsieur le maire dégguma lu baax na. sa sœur bi. nga doon wutal. waaw boole naa si ñaar pour yow muy ñeent. ñeenti terrain man mii. waaw. monsieur le maire bu ma géntuloo nag yow tamit nag man mii nga may ma ñeenti terrain. xale yi bu ñuy faral di foo dañuy naan bu ca yem fasuma yéene yem ci ndax naa ci boole 5 millions pour fondation terrain. monsieur le maire na man wax dëgg yàlla xaw ma lu may wax. salaamaaleykum. Ayrou Daaru laay laaj. Ajaratu Daaru. juumoo mbaa nga jaawale kër yi. Ayrou Daaru ku tudd ko woo ko te bëri wax rek. Daara Sow waa toogal ne xaaral ku mu ñëw. sama doomu ndey lay laaj te Daara Sow. ok yaa ma doon wax ni sànq wax nga dëgg. yow mooy def fii. lu ma def nga may laaj. waxuma benn nànk. yow ça fait 4 jours ma nekk say service wër dëkk bi yëpp ma wër ku ne ma récupéré sa carte ça fait 150 et quelques ma récupéré ko jox la ko bàyyi samay cours ku ne di ma laaj naan meeting bi kañ la. meeting bi nag ki laa nekk nii. te nga nekk man yow ñëpp di ma woo ma lay woo jëloo sa téléphone ma bàyyi sama jàng bi ma bind ba sama loxoy néew. wax kenn du ko lekk dañ koy dégg déglu ma damaa satiré ñi ma soxla ñoo bari ci mbirum meeting bi. ña soxla yow. bari na dama xam nga li ma nar a falu moo tax. waxal na dama sonn sama xaalis daal jox ma ko léegi. yàggatul dara de xéewal yaa ngi ñëw de. xaaruma xéewal. adjoint au bëgguma adjoint bëgguma ko jox ma sama xaalis daaru. jox ma sama xaalis. wax kii bi bàyyi ko ci suuf bàyyi ko ngay wax noonu. lii lan la man maa ngi am ngeen nekk di yuuxu. kii kanam bi ñaaw bi noonu la ñemee. dinaa ko wax ndànk dinaa ko wax ndànk dafa ëppal gis nga ko nii mu may commencé dépasse te man dinaa ko mag laa ci digg dëkk bi jox ko 20 000 mu dem. 20 000 francs kañ nga dof. journée 15 000 45 000 nga naan ma 20 000. yow kañ nga ko doublé. kañ laa ko doublé. waaye nag jox ko 45 000 mu dem. xool 45 000 la amee suba boo ñëwee ma jox la 50 000. léegi demal ñibbi man maa ko res. demal. c'est sûr. maa ko res suba boo ñëwee ma jox la dimbali maa am gan fii sama kër la. suba de kii boo ko joxee yow am nga problème. te doo dem nag. suba 8 heures. waaye dàq naa la xam nga ci loolu. na nga fexe ba bokk. yow bëgg nga teg yow waaw nekk maire. dinaa ko nekk de dinaa ko nekk ci digg dëkk bi sa teew bu dama la bokk lay di nga am gàcce ci digg dëkk bi ndax dootuma la jël ak sa signe bu xonk ni yaa bettra kii moom moo sax jàng defal naa yow ma tegal la doo def nag ma tegal la kii ma ne boo bëggul ma tegal ma tegal la ci saal yow lu ma nekk war nga koo xam dootoo ko ma expliquer la guy bu toojee du am njëriñ grand naa def
ça va bien yaa ngi jàmm ça va bien waaw xoolal kii sama doomu nday la yaa ngi dégg lu ma dugg rek da koo war a xam mais su ma nekkee ci dara te xamu ko rek nga xam ne dama nekk ci ay situation su sottee rek dinaa ko wax ndax fu ma piqûre mu naan fa ay comprimé comprendre kon moom il faut mu taxaw ma expliquer ba mu comprendre dama nekk ci mbirum élection yi waaw politique comme ñëpp fi mu toll nii boobu léegi dama dugg ci kër yi di retirer carte d'identité yi ba am naa fi mu toll nii 10 000 signatures fi mu toll xoolal ma nii rek gis nga signature yi nii jàpp xoolal yaa ngi dégg man fu ma amee 10 000 signature te moom muy nitu nit ñi di dugganteeg nit ñi war na faa am 15 000 signature moom nitu nit ñi la bu boobaa nag ñu politique suñu politique ndax ñu ci nekk gën nunu grand maire bi nekk ci gox bi day tax ko or ba ci tànk yi gan laa la yendoo di doxantoo jeesneer fi mu toll nii moom politique gi laa jël korosante naa ak moom loolu nag laa bëgg ngeen jàppale ma jël maire bi ndax maire bi nekk fii trian la maire bi gox bi trian la paax ndox la gàtt na ñaaw na doo jël gaz bi nga teg ataaya ngi man ataaya ma jàng ko lan yow comprendre nga ma nekk ci mbirum politique di waaj a doon maire nga may ataaya loolu kii yebaate wu wuy ma dimbali agran comprendre nga li ma la expliqué man su ma faloo loolu du fi jóge maire bi nekk fii ci gox bi baadoola la munul dara yambar la dinaa la soxla nga jege ma di ma bindal di ma jàppale ndax ñu mel ni yow dañuy baax ci ñun comprendre nga di ma bindal di ma jàppale yaa ngi dégg grand ba pare loo ci xamul ni maire bi robinet rek lay def ci koñ ay robinet xam nga moom dafa bëri kaf géej gi kaf ma de gisantewu ma kaf ma grand comprendre ma gis la su ma la expliqué di nga ko teg ma dugal dama laa soxla kaa ma yow grand daal may ma kii dafa bëggoon daf laa yàq comprendre li ma nekkee yow maire laa bëgg nekk nga may woo loo may dee loo may dee waay dimbali ma laa la wax yow nekk la ku soxal nga ne woon na ma dangaa iñaan ma weddi ko ku bon nga yow kii moo soxal lu tax boo bëggee tekki rek gis say noon gis say noon engrais comprendre léegi su ma nekkee maire bu ko defee yow ñu mel ni yow dina baax ci man nga di ma mën a xelal di ma gën a wan yoon bi nga xel du doy comprendre maire bi ci koñ bi dama la ci wax yëpp am na trian la boo gisee gàtt na ñuul na ñaaw na ba pare yow robinet kese lu ko nit di doyee ci koñam yaa ngi dégg il faut nga dégg ma ne nga comprendre ba engrais kii lan moo ko dal waa mooy mun a mi xanaa da ngay doon jotee sànq mu mel ni ko ami rab ni def yëf dafam ni man loolu yëpp xoolal lijjanti ma ko man yow yaa am intérêt yow def nga ni 30 tonnes yi doo jël 50 tonnes yi 15 tonnes yi nga jël ko def ko xaalis 15 tonnes yi nga dugal kër gu nekk ñaari kilo ceeb noonu la ñuy defee maire nit il faut nga xam ni ñuy gérer maire mu ñàkk a jàng ak lépp ceeb da ngay intellectuel xam ni nga dugal ci nit dama war a dem parce que dafa am fu ma war a jaar parce que y a des gens qui m'attendent. waaw man jox ma sa kàddaa rek non on se reverra parce que on aura à se dire là parce que dama yàkkamti te nit ñaa ngi may xaar bu bureau xam naa dinañ gis ci fan yi yow comprendre nit ku baax na mais jox ma sa carte d'identité ak sa bopp sa jabar sa carte d'identité nga lijjantil ma yeneen carte yow moom naa la jël yow moom jël naa la ba pare allez merci et au plaisir grand waxuma la lii de comprendre sa carte d'identité laa wax pour nga kii mu yéen kii moom nit la kii daal daa mel ni ko def carte d'identité mu may jox xoma carte de visite man fu may visité ma jëlee yeneen carte d'identité boo bëggul yaa xam yow mi yaa yàq xolam ndax déglu woo ma soo ma déglu moom sa gan gi kay day mel ngay bi def sa yëfu def ba sa gan gi dem jàq doom muy ya Daaro lii lan la mbirum politique bi laa wax nga jàpp Daaro foo ma toppee sama politique yi ngay iñaan ni mënoo ko baax yow Daaro est-ce que nit nga nit biir Daaro boo dugg see fekk nit toog doo jéem a dal xam kii mooy kan lan lay ut ci kër gi dangay dugg si rek ubbi sa làmmiñ rek mel ni métti rek dem fa mel ni yow comprendre li ma la expliqué yow yaa comprendre yow mi maire laa bëgg a nekk maire boo dàqee maire bi toogoon fi maire gox bi boo ko dàqee di nga falu maire fan maire laa dàq ñu ci toogoon fi mooy maire gox bi gox bi ñu maire gox bi nga fi xas gox ba ne baa doon la xaw ma car rapide xaw ma lan moo toogoon fii te mu ma dégg 4 terrain ak 5 millions ma ne su ma ko joxee ma jox la ñaari terrain yi jël ñeneen ñaari terrain yi jox la 2 millions yi téye 3 millions yi nga dàq ko mu dem yoonam nga ne moom laa dàq moom gox Daaro bu jeexee sama xol bi de loolu xoolal amul problème jàpp taxal ma expliqué jaruma bàyyi ba mu bàyyi nit ñi jàpp ma ndax maa ngi politique te dina am yeneen nit yu bees man damaa bëgg nga comprendre li ma la bëgg a boo ko dàq nga ko dàq naa ko dem na dem li mu fi waroon def yëpp dinaa la ko fay lu mu la digoon ñaata 30 la non man du ma dem xoolal lu mu la digoon ci ay terrain rek 5 terrain naa la jox 30 terrain alors waaw grand Samuel ça va waaw may wax na ma mais na grand leen rek laa ciy daw ma non li nga wax ak moom parce que xam nga moom daf ma confier kàddoom parce que bëgguma tamit da nga ni boo ko takkee balaa 1 mois di nga ko yóbbu Italie léegi après man dinaa wax ak May bu fekkente ni li nga wax di nga ko def kay jeudi bii mën na ma def takk amul problème ok. na nga def ça va. waaw ku ñu takk foofu. Maymuna. eh frère Maymuna la ñu takk ah. si sama benn doom bàjjen bu nekk Italie. wala kaay.
mais oui moom copain même na lañu takk quoi. grand bàyyi kii takk. maa ngi ci de quoi maa ngi ci de. suwaay kaay ma expliqué la quoi damay dem. mais grand yi mënoo toog lii yëpp ci xeetu ñàkk yar la. yaa ngi gis ñaar nit di wax. xool mais yow lay mel ni diplomate bu dof nii suwaay yu ma dama la soxla damay. mais xaar ma maa ngi ñëw. bloqué ma lépp ba ma def li may def ba pare rek. si naa ko rëcc. suwaay ok naa ko rëcc. xamoo sa ki nga jëflante. ok ok père merci. grand la. waaw ok grand. suwaay. waaw. non je veux qu'on parle sérieusement quoi. waaw. tu sais man. non mais saa waay wuy ma gentleman nga naan bul def lii. non man góor laa mais dama ko bëgg rek quoi xam nga loolu la quoi. ouais. non mais saa waay bul def nii yow tamit. mais nag dans le benn affaire quoi sama waay la xam nga te man bon je te prends comme mon frère quoi ah xam nga xaaral. suwaay man jooyu ma de. non xam naa ko. waaw maa ngi koy gérer. ok zéro ko. jooyu ma de. non si. non dama bëgg nga xam ni man jooyu ma quoi. je comprends. non ok waaw man góor laa jëlal quoi wuy ma xam nga dibitari mbay joo fari mbay. waaw si si. donc heure bu la neexee ñëw fa ma gérer ko. amul benn mais wuy problème ma dañuy maye na. non ci man la def dama koy bloqué. boole ko ko. ok naa ko bloqué. mais nag xoolal. man du ma jooy man dama dëgër. waaw mais am problème koy gérer. ci man la def dinaa ko gérer ah mais ne t'inquiète pas. eh may. waaw maa ngi ñëw ci kanam kon léegi ok léegi ok. Mbaye Diop. Mbaye Diop lan la yow tamit nag. non dara quoi may. Mbaye Diop dara yow tamit ngay jooy nag. non man góor laa man jooy ma de may ma am lu ma métti di ko génne sama bët yi mooy génn ndox mais man gëree laa man du ma jooy et puis tu sais man dama la bëgg quoi xam nga loolu quoi. Mbaye Diop wuy ma Mbaye Diop waaw wuy ma itam mon amour wuy ma nag wuy ma xool ma itam wuy ma Mbaye Diop xool ma wuy ma xoola man bëgguma kenn ku dul yow man sama xol bi yow yaa ci nekk. non même est-ce que li nga dëgg la ci. yónneel suba nga xool ndax li may wax du dëgg boo yónnee ma lay sëyal. dama dëgër man jooyu ma de. looloo tax nag ma bëgg la looloo tax ma bëgg la. ma jooy man dama ma jooy. dëgg la dama koy gérer quoi. sama reena xol wuy ma xool daaru moo feebar moom lañ ma wax sànq yaa ngi dégg léegi damay dem këram xool ko bu ma fa jógee jaar di bi téere ba ñu lakk yàpp dem sa kër toog xanaa loolu tamit nag xanaa doy na la pour ñu dama laa bëgg. li wax ni dëgg la. jógal ñu dem ma woon xaaj ma dégg la neex na mais nag man jooyu ma quoi. jooyoo kay yow jooyoo nañ waaye jànq foo jëm nii sànq ba tey ngay solo rek. daal dañ ma invité restaurant damay reeri waaw te man kese lañu invité yow kese. waaw ka la invité def erreur ma ne ko bu ngande sax ba mu lay invité mënu woon a xam ne maa ak yow du nu ñaar kenn lan foo jëm danga may buux wala woon a xam loolu. daa rek mel ni déggoo ma de. dégg naa la diine lañu wax. diine tête à tête man ak moom la. dañu soxla suñu bopp war a waxtaan soxlawuñu troisième personne. dina ci am de. Voilà. def ko double tête te di il faut ñu triple ko def ko 3 têtes parce que damay dem te jànq bul fàtte maa yor sa cumbukaay yow bàyyi la nga dem rek erreur la maa yor sa communication. communiqué mënoo ci lenn yow demoo fenn nga demoo. yow yaa ma dégg. waaw demoo robe rouge. entre nay rouge di bleu daaru dangaa dem. dafa mel ni waa ji ñu toog yow yaa ma dégg toogal. ay waaye taw. mais garmi nii nga def. mais la grande. daay lay tëdd ñaaw waaye dégg nga déplacement de travail yow. ñaaw ngay di waa yow yow papa may gësam bi rek man yi laay wër ba kenn laal la ci nga génn nooy na nekk ii waaye gisoo. te yow kii daa am filinte ay laa xëy la ma ne ko boo màndee demal tëri bul yàq ñi naana bu merci beaucoup kontaan naa ki mooy kan. qui mooy Mounas la femme qui mérite son nom. yow man sàkkar yàllaam bi moo may daaneel. te yéen ñaar da ngeen a nuroo reetaan. ça me rappelle mes premiers jours. ndeysaan. sama premier amour. en 78. tur bi nan la. Dadi. Dadi ji laay jël sànni fële à partir d'aujourd'hui tudde naa la cuuc capet. kii cuuj capet. ngay ma mu ne ko cuuj
Capet. digal del cuuc Cuuc capet. fi toj na saa yi laa xëy déplacement rétéral yi may rey man yëg si toogal. toj na kii sama doomu ndey la daaru la. waaw daal kaay toog ni jaay doole lan Gëj naa fi. Je me reconnais plus ça. ah bon. Wallahi ça fait 22 ans que ñëw ma fi. yàgg na boobu loolu xale yàgg la na. yow papa yow fan nga nekkoon ci Europe Allemagne. Allemagne waaye. moo tax ba nga dugg see la kër gi di xeeñ Allemagne xunnu sax waaw xeeñ na kay Allemagne rek ah Pourtant fii la dàqee de. ah waaw parce que ba mu ñëwee loolu laa leen bëggoon wax. lu fiy xeeñ noonu xaw ma Congo la xaw ma. appartement bi mooy appartement dina ma neex waaw ku fi dugg li la neex la ñuy def waaw tapis rouge lañ lay lalal ngay jaabante loo bëgg suba ba ngoon moom la ñuy def. dëgg neexul waaw foo joxoon ñu dagg ñu nammuñu dara. mooy li ma la waxoon ci moom rek. billaay Aliou moom daal doxul ba ràpp. waxul ba yàqu. te nag képp ku ko yàqal ci appartement bi nga ko fekk. ma ne ko rax na boo ko waxee de gëm naa ko. papa wuy ma bu ko gëm wax ci naturelul dara waa naturelul de ndaxte nopp amul kibeer te junjuy doy na borom xel wax ju yegg yi dafa ko moom waaw nandite laa xam naa lépp rafetalal ko rek fi mu toll nii il faut être naturel waaw naturel rek moom ak Aliou Mbaye ay doomu bàjjen doomu bàjjaay rek dañuy tooñante rek. ni jaay papa ma ne ko fi nga génn nooy na say daal rafet na waaw ku mel kalameel yàlla man dama nam ay daxin. ay dégg li muy waxee ceeb bu tooy. bu am suul. Ii. bëgg li daa xool fii li nga namm lépp la ngay defal gis nga dëxin bi mbaxalu puuj paaj bi ñu nammuñu dara li nga bëgg la ñuy def fii mooy appartement dina ma neex te yow li la neex la ñuy def. man sax fecc boobu est-ce que mi ngi fii ba léegi fecc boobu ma fi bàyyi woon. man fecc waaw bu ma mënoon sax. suñu face yooyu ñu doon def. yooyu. yan la yooyu mu fi bàyyi woon. yan mooy xam naa ay mboroxe lay wax yow wala kii non du c'est pas broxé. c'est pas waaw, broxé c'est quoi? non si. yow cëgin lay wax fi ne tar yaa ngi naaw cëgin Oumou Diouf dàqal mu cëgin cëgin kër gaa toj yow Aliou ay Miami. yooyu mi ngi daw ba léegi. ay Miami ay balafon tout ça. yooyu amatul. yàgg na temps yi moom Nirvana moo xew duplex. dëgg la waaw. ñooy bomb ak yeneen yi yo dañu ak wet nga papa wuy ma maay ànd ak yow ndaxte man yii ngay def nii moo may dundal ay mboroxe ay jéegin il faut ñu ànd defante yu baax may ma rek papa xaar ma dégg may ma tuuti rek baax. foo jëm yow toog nga xaar ma ma solo ñu def daal li ma la wax tey. Daaru lii lan la. ci lan ah ci lan Daaru wax naa léegi demoo ci restaurant man maay dem ci restaurant toggal ci kër gi nga xaar ma maa ngi dem maa ngi ñëw. jànq bul polémique bul yàq yow tamit mën ak yow ñu ànd loolu du dara nekk ci sama doomu nay nga fan lañ jëm sax restaurant wala lan bu lijjanti li mu doon demoo toggal ci kër gi xaar ma maa ngi ñëw. yaa ngi dugal Aliou Mbaye suñu diggante de Aliou Mbaye saytaane mbonaat la day yàq rek comprendre nga bu ko ci xaj-xajal doom nday dama lay gunge rek sérieux toog nii rek lekk duma def dara waaw sonn naa téer baa bi dégg nga du ma yàgg nañ leen dem. Abi naa def toogal yow léegi sori nga kat de ak sa marinière bu rafet mbaa yaa ngi ci jàmm nag maa ngi ci jàmm alhamdulilah te naa laa gis de léegi moom affaire bi dalaa jàpp sax de yow ñan Aliou Mbaye li mu def de Abi na nga def maa ngi fi. ça va ça va bien. mbaa yàggoo fi yaa ngi ci jàmm maa ngi si jàmm. mbaa yaa ngi toppatoo say visite bu baax waaw. waaw noonu la de du xàmmee nga ko waaw xamee naa ko bu baax sama doomu ndey la Daaru waaw xam naa ko. may dama laa soxla woon. nañ yegg ci wuy ma nee nañ ko mbàpp fii lan moo fi indi soxla ñun ñaar toog dana am na boo waxal ñu dégg yow Daaru yow lii lan la yow ku ne dama laa soxla loo naan ñu wax ko fii yow tax amoo benn sutura may garaawul sa doomu ndey la amul benn problème. merci waay merci kon mën nañ ko wax fii waaw amul problème dama fi ñëwoon tey pour fekk tey di ma mën a jàppale ma def sama analyse yi ak échographie yi ma war a def parce que boobu léegi defuma ko te docteur bi ne il la fallait ma def ko tamit. kon Aliou Mbaye joxu la daal lii ordonnance yi. waaw ordonnance ma xool Daaru tey sa loxo
lépp raté ah échographie raté analyse raté ordonnance raté lépp raté lii mooy waral ñu jënd ci leen xam nga lii rafetul tooñ doomu jàmbur fekk ko ci pojju ndeyam te mu dikkut ku ko xool xam ne kii ku yaru la ku nu yar la te mu dikkut xamul leen nga yàqal ko àddunaam tegaat ko ay naqar te kii mu am mën na doon lu ne ëllëg mën na doon wàlliw mën na doon lu nekk a ngi ci waaw doom nag tooñut boppam ña ko fa indi ñoo ko tooñ ba nga ko waree woo dafa yàgg de woo ko moom jot na ñu teg ko fii table ronde waxanteeg moom dëgg waaw allo Aliou Mbaye waaw man la may wuyu ma est-ce que mën nga ñëw léegi nii sama kër dama laa soxla waaw maa ngi lay xaar léegi tey jël na la dugalu la boîte vocale démb de ban ko soxlaa ci réseau ba boîte vocale leen dugal waaw da yaakaar na fi dara waaye ba mu fekk ñu fi Aliou Mbaye day forcer te forcer ci boppam baaxul waaw il faut ñu naturel il faut être naturel waaw naturel rek Aliou Mbaye dara am naturel lu coobu rek naturel te tëj sa gémmiñ daaru yow daaru lii la lii loo ko xalaatee rek mun naa mu dama leen ko rusoon ma leen ko waxul woon may mun a faa ma leen ko wax wuy ba yaa yey ni may mun a faa yow tamit abee ñu la gënal dan la kaa waxul woon mu naan saw yow lan ngay def li kon dama bëgg nga génn ci moom ba set wecc te nga jaar toog fee xool ko gi mu teg leeg pile bi muy mel ni kuy ñaral yow dama ne nga jàll ñàkk kalaas sama yel saa xam sama yel yabol loo koy yëram la amul kii amul tàppe waxal ak moom nag il faut ñu def table ronde fekk Aliou Mbaye wax ko dëgg jot na de wax ko nag boo ko ragalee rek ma wax ko Aliou Mbaye kañ nga gëj a gisanteeg Abi bi may mujj seen kër defe naa ci 1 mois lay mën mat na 2 mois gisuma ko nga ne wii mun a noonu kon nga xam ne du dëgg waaw du dëgg mooy bi may wër nga may yónni may jaabante yooyu moo taxoon ma gëj fa ko Aliou Mbaye mënoo ba coogu gi nga dem liggéey ñàkk nii jariñu te nga bàyyi ci poste jigéen ñi ngay dund nii yow góor gu ne léegi xool jigéen ji sa yaram du daw sax muy ñàkk di la jox ngay jariñ demal nga liggéey teral kii xam nga soo doon job lii lépp du la def ñàkk fayda di yow toog man ba lan dee laa la yónni man ban yónni laa la yónni man bu tax yow amoo temps boo war a dem gis Abi yow Aliou Mbaye dafa mel ni sa fii deretu góor du ci daw waaye man lépp dama ko wax sama wax dafa ci du sori sax xam nga lu ma lay yëgal wuy ma takku démb gi 200 000 li nga fi encaissé anam 200 000 yan kun doon takk jànq kun doon takk Aliou Mbaye kun fi doon takk démb wuy ma jam kan lan doon takk ci kër gi te yëguma ko déedéet ñun ñaar rek nan la fi nekkee ñu takk fi nit ba joxe fi 200 000 waru ga te yëguma ko dama ne nga compte loo ma la tegal fii Abi xoolal kontaan naa ci yow torop saa boo amee la naq rek ñëwal dégg nga waaw kay nga nuyu ma wuy ma Abi baareegul la déedéet waaw bu la baaree nga teel ñu ko yëgal dégg xam nga ku war a def xew mi war a joxe moom da koy teel a yëg pour préparer wax ko suñuy góor yu baax dégg nga nuyu ma paa beeg mère dégg nga dinaa fa ñëw set si la waaw kay kontaan naa wala nga woo ñu téléphone dégg maa ko sama géer yu baax ñoom papa boo ko rek ñoo ca des ak ñooñu ñoom ñu jàpp ci xew mi waaw tu sais que demeewul noonu c'est juste rek pour ma defal la benn surprise pour bis bu Abi amee doom ma am loo xamante ni dama koy génne pour nga bëgg nga bañ a génne dara xam nga man dama bëri ay noonu te fi mu ne am na noonu yoo xam soccu nañ di xaar rek pour ma def benn erreur ba ñu ree ma loolu rek laa doon bañ. dinañ la ree nag jógal Aliou Mbaye ma ne nga jóg fi nga toog yow wuy ma xaw ma dani xaw ma davi sa paa boobu tànkam laa bëgg mu téye ko sama biir kër gi bëggatuma ko fay gis te yow nga téye fi sa tànk ba ma woo la waaw xoolal paa bi sax dafay war a tuute ñëw dadi moom du mënuñoo dadi ca restaurant ba dëkk ñu ci kër gi bu mu fi ñëwati te yow li ngeen defante ñun xam nañ ko lépp dil la da ngeen a teg dil yàq paa bi wuyu nga xam naa lépp fii man mën ma fi gëj di nga fi jéem a gëj nag waaw ndax yenn gàcce yi sax boo ko amee nag dangay toog doo ñëw rek di sëgg nag yow moom gàcce ga sëlam ñee sax sangu la lii lan la xool ko ba di muy xulleeku mel ne ko amiram wuy ma yow jànk takk sànk gi ngay wax sànk ba léegi maa ngi bëgg a dee man kumpa damay rey kan lan doon takk non Aliou Mbaye nag yabul kenn man la yab waaye Aliou Mbaye man lay jéem a toroxal di ma tuutil Aliou Mbaye li ma ko jox ci xaalis yëpp ndekete joxu ci Abi dara xaala wala kase keroog ñëw ma fi di la ñaan 50 000 nga jox ko Aliou Mbaye mun la Abi la koy jox nga xañ ma ko jox ko te joxu ko man Aliou Mbaye mais est-ce que liggéeyuñ ko sax lijjantiwuma Aliou Mbaye ki doon takk laa entré jànk ki doon takk mënoo ma koo leeral maa ngi dee de Aliou Mbaye baa doolu pire oh là là
ça va. waaw Mbaye Diop. ça va Mbaye. toog Mbaye Diop ça va. ça va bien. Mbaye Diop xanaa indi woo yàpp tey. non dama xëy bay dem sama yaram bi simmeeku ko. simmeeku bu simmeekoo nga sol ko te indi yàpp bi. Mbaye Diop yow mbaa jàmm. mais nag man guerrier laa quoi man. ci lan. dama bëgg nga xam ne man jooyu ma. jooyoo waaw. man vainqueur laa man. bu mag këree nga mën ko jooyoo kër gay waaj a indoone rek may jooyoo di bàcc bàcc rango ñu wax da nga ne jooyoo fii ngi toj lii mbaa jàmm la daay da kër gaa ngi toj. bon attends na leer man jooyu ma. je l'aime tout court. Mbaye Diop nga ne yow dangaa bëgg Maymuna rek moo tax ngay jooy nii. dama koo bëgg loolu la quoi. la yow loo bëgg ci Maymuna. loolu man dinaa la tontu. parce que tu sais bien que kii elle est aimable elle est très aimable. en plus moom daf ma jig. depuis bi ñu xamante ba léegi dama sentir ni dama progressé fee may jaay ci dibiteri ba. ba pare moom xol bi dafa rafet quoi. mais nag aussi man dama dëgër. këcc du ma jooy. dëgg la jooyoo kay xam naa ko la léegi dibu boobu nag li koy avancé da nga koy dem jéem a joo bi ndax mu gën a yokk comprendre nga ndax nit moom jigéen li yokk mbëggee la mooy xaalis ak yàpp waa day yokk diggante continuer job bi. mais nag yooyu man maa ngi koy gérer gëree la. jooyoo de kii de ngi toog dina jooy. Mbaye Diop wuy ma comprendre naa sa situation yëpp dinaa ko régler man dama laa bëgg gis nga ni la may mën a bëggee noonu laa la bëggee. yow mi waaw. yow daal da nga ma bëgg. waaw kii sama doomu ndey la ku mu bëgg dama koy bëgg. mais man est-ce que bëgg nga ma. loolu kay mooy géej léegi nag mu ngi nii di jooy lii laa ci doon bañ léegi jugal nga dem comprendre nga liggéey ko ne yii xam nga kii bëgg na. est-ce que elle m'aime. elle kay. ñu def noonu dégg nga mooy mun a bàyyi jooy ndeysaan bëgg na la nag. Mbaye Diop nga bu ko fàtte nga indiyaaleel ñu yàpp booy ñëwaat dégg nga. ak moutarde. waaw waaw def moutarde. poobara. waaw waaw. mais bu mu bari waaw bu mu bari ok naa Mbaye Diop mu ne nga def ci res ndeysaan noppi. waaw kay ñu def noonu waaw dem na kii lu mu def nii tey laa waar. waaye yow jànq jommi woo yow. yow jombi naa ci yow de paccal nga ferangoo ñii. yow Mbaye Diop mii ñëw fi ñaar yoon di ma jooy bu ma jooyee dama koy jooy de du ma tojal. dëgg la de da lay tojal de. Entrez. mu ngi ci biir. mu ngi ci biir ok mën naa toog kaay ko tax. naa dem. Gave it the boss. sama waay. yow sa. Listen, it's love. Yeah, it's love. xaluwaay Beyoncé and Jay-Z benn instant xoolal démb clip bu Beyoncé ma caag mu ne la teg ma ne wax mi gis nga benn instant cëp billaay instant yi mu fa yàlla yaa ngi mel ni xol non may mun a doon nit yow beneen lan la nu mu demee nii qu'est-ce qu'il y a xëy na ki toogoon fii. bon gis naa ko jóg dawaan lu tuuti sax xaw ma sax lu muy daw benn instant wax xaluwaay benn instant cëp xoolal Beyoncé clip ma caag démb jóg ni la sol teg ma ne xoolal Mina rek kon juróom Beyoncé and Jay-Z my god xaluwaay xam benn producteur bu jógee kaaw xam nga ne ma carrément utal ku la neex nga xam nga mooy loolu dugg ci clip. xas xool damay génn aw ma tànk. waaw mais mu wax la sax. non yow yaa may xam. déggoo sa bàyyi ma wax la benn instant. déggoo ma de. loolu nga gis damay génn loolu laa gis. su ma dellu see. ci kanam nga jaar fekk. yow loolu nga gis waaw loolu laa gis. waaw loolu ci Beyoncé yàlla bëgg yàlla doon jàmm waaye gis nga